ci lañ ko tege raay bi nga xam ne dañuy wax na raay bi am na ñu naan sëñ Bachir doxee na jaaree ba Touba. ñu ne li ko indi mooy néegub càkkar buñ ko daa sampal fenn ba ñuy gas fuñ gas ba weesu ko ñu yëkkati ko teg feneen. noonu la ànd sëñ Moustapha kon da nga xam ne diggante boobu moom. tëruñ woon lu dul jumaa ji. waaye nag ginnaaw am na ñeneen mbooloo yu mën a ne ca leneen. maam Cheikh Anta sëñ bés loolu it yittee sëñ Touba la woon. ne jumaa ji doone woolum naalam ni la Makka doone woon ab naalam. moo tax ñeneen ci mag ñi maam Cheikh Anta sëñ Bakki Bousso sëñ Mouhamed Cheikh Mouhamadou Fadel ñoom it dem àggale ci naal booba ñii it ne ci naal bi ba gis nga ne ba fi mu ne nii rek jàngukaay bee ci mujj Cheikh Moussa Mountakha naalal ko sëñ Touba dañu wax ne ñetti naal yi la fi sëñ Touba bàyyi woon jumaa ji Makka ak jàngukaay bu mag wax ne fu ne leen di jóge di fa jàng si naal bu mujj boobu nag mooy moo àgg muy mu jàmmaa sëñ bii nga xam ne mooy mu jàmmaa Cheikh Ahmadul Khadim Cheikh Mountakha kon àggale ko